أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. ñu ngi woon ci firi suratu Fatiha tey jii nag incha allah la ñuy jeexal Fatiha su ko defee su alxamis bi di ñëw incha allah ñu jël qul a'uuzu bi rabbin naas su jeexee ñu jël qul a'uuzu bi rabbil falaq su jeexee ñu jël qul huwa allahu ahad ba fa ko yàlla imale incha allah su ko defee comme ni ma koy waxee toujours rek Fatiha bi liñ ci jot a firi kas néew maa ngi ciy seetlu nag ni deuxième bi dafa mel ni dama ko fàttee dugal waaye en tout cas liñ ci jot a firi mi ngi ci YouTube Xam Sa Diine TV soo demee ci playlist di ko fa fekk incha allah su ko defee egsi woon nañ ba ci an'amta alayhim ñii nga xam ne ñoom la yàlla may xéewal wax nañ ko démb muy nabiyuun siddiquun shuhada salihun joxe nañ ñoom ñëpp exemple lim nañ ko tey jii lañuy egsi ci fi yàlla subhanahu wa taala di wax ni gayril maxdubi alayhim wala daalin amin gayril maxdubi alayhim wala daalin amin suñ seetloo Fatiha bañ commencé ba léegi sant yàlla la bàkk yàlla la tudd yërmande yàlla la ñaan la toroxlu la macha allah gërëm la gindiku la sukkandiku la Fatiha lépp a ngi ci ba tey nag lañ koy jeexal yàlla subhanahu wa taala ni ñaan leen yoon yu baax yépp ñaan leen yoon yépp ñaan yu baax yépp waaye ngeen moytu ñaari yoon yéen jullit moytu leen ko bu njëkk mi mooy yoon ñi nga xam ni dama leen mere man yàlla mu jublu ci juif yi nga xam ne jotuñu jébbalu dugg ci islaam ak ñi nga xam ne dañoo réer mu jublu ci nasaraan ñi nga xam ne dañoo gëm ni yàlla ñett la yàlla subhanahu wa taala ne yéen jullit ñi foofu moom bu leen ci dugg bu leen mës a gëm ni bu leen mës a fexe ma leen di mere comme ni ma meree yenn yahud yi yenn juif yi waaye fexe leen ba bu leen sànku ba di boole yàlla keneen comme ni ko nasaraan yi defe loolu moo nekk leçon tey bi moo tax mu ne xayril maxdubi alayhim roy leen waaye bu leen roy leen ba mu des xayr ba mu des al maxdubi alayhim ñi nga xam ne dañ leen mere ñan la yàlla mere yàlla subhanahu wa taala soo xoolee ci sourate Al Imran soo demee ci 111 ba 112 yàlla subhanahu wa taala maa ngi fay wane nan la meree juif yi nee na duribat alayhimu zillatu aynama thuqifu illa bi xabli min allah wa xabli min annas wa baau bi gadabin min allah wa duribat alayhimu almaskana zalika bi annahum kaanu yakfuruna bi ayati llah wa yaqtuluna al anbiya bi xeyri xaq zalika bi ma asaw wa kaanu yactaduun yàlla subhanahu wa taala foofu ci gàttal nee na man juif yi dama leen mere ndax li tax ma mere leen ñoom dañoo bëri woon lu ñu doon yàq waaye dañ doon rey yonent yi ma yónni suma yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu weddi ko ni duñ ko gëm ñu weddi ni alquran jógewul ci man ba noppi falsifié seeni téere yàlla subhanahu wa taala ne nag man bañ nekkee ay reykatu nit waxuma la ak ay yonent reyal na ma yonent yu bëri yoo xam ni dama leen yónni woon ca Bani Israël yonent yi ñëw commencé leen oo waaye ñoom dañ leen faat fexe ba rey yonent yi ku ma reyal sama yonent nag man mënuma jubóog yow yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga wax ci xadisu qudsi ni wax ma sax sama yonent waaye man aada li waliyan waxat azantuhu bil xarb nee na suma wàll yu rek koo xam ni ëppal na ci moom attaqué na ma guerre du moo suma wàll yu bi mais maak moom la kon rawatina ab yonentam léegi nag juif yi
li nga xam ne moom lañ baaxoo woon mooy yàq ak weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi ak li yonent bi indi ginnaaw ba nga xam ne seen yonent wax na leen ni yonent bi mi ngi ñëw moom mooy mujjug jamono waaye biñ ñëwee dañ ko weddi lu tax yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane ni li tax ñu weddi ko du dara lu dul raciste luñ tuddee raciste ndax ñoom dañoo waxoon ni mujjug yonent bi juif lay doon loolu lañ gëmloo woon seeni nit ndax ñoom nee nañ ñoom ñooy tànneefu yàlla ci kaw suuf ñoom ñoo gën ci doomu aadama yi far bi yonent bu ñëwee nekk ab arab nekkul ab juif ñu ne nag kon léegi comme que bokkul ci ñoom duñ ko gëm tey duñ ko gëm ëllëg li nga xam ni oote na ko duñ ko uyu alxuraan ji mu indi dañoo gëm ni wérut yàlla subhanahu wa taala ba noppi nag yàlla subhanahu wa taala ne lii ngeen def mooy weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam emu leen ci wëlbatiku di maanaam emu leen ci waaye di rey sumay yonent yoo xam ne yónni woon naa leen tax na yéen dootuma ak yéen loolu la yàlla subhanahu wa taala ni wa baa'u bi ghadabin min allah wa baa'u bi ghadabin min allah yàlla nee na loolu moo leen poussé ba ma mere leen kon suñ neexee du maxduubi alayhim ba mu des ñi yàlla mere juif yi yàlla def leen mere mi ngoog ndax alquran ba yonent bi la mu leen bàyyi woon dañoo soppi lu bëri si ak seen loxo ba noppi daal di weddi rey yonent yu bëri yoo xam ne nañ leen yóddoon ci ñoom ba noppi amoon ci Muhammad ñëw ak téeram ñu weddi ko yonent bi Muhammad ñëw ni yonent laa ñu ne ko gëmuñ la kon loolu mooy sababu yàlla subhanahu wa taala ni kon dootuma ak yéen mere naa leen wala daalin yàlla subhanahu wa taala ni ak ñi nga xamee ni dañoo sànku ñoom moom dañu sànku moom kooku it seen yoon bu leen fa aw mooy nasaraan yi ñoom dañoo ñëw gëm ni yàlla subhanahu wa taala ñett la yàlla la Iisaa yàlla la yaayam yàlla la nga gis ni loolu xalaatu dof la ndax Iisaa yàllaa ko yónni te qad xalat min qablihi rusul am na yonent yu ko jiitu woon yoo xam ne ñoo ko fi jiitu woon di ay yonent oote ni yàlla kenn la bu leen ko bokkale kenn dem moom itam mu ñëw oote loolu te day dem walla yaay mu dem ngeen ni mu ëpp na yonent ab yàlla la yàlla subhanahu wa taala ni kooku moom daa sànku ko moom ab dof la moom ñu ni déet waaye ñu ni yaayam itam moom itam yàlla la waaw laqad kafara lazina qaalu inna allaha salisu salaasa moo tax yàlla subhanahu wa taala ni man gisuma ni wuti nañu ko yéefar ñoom ñi naan Mariam kii yàlla mooy ñetteelu yàlla bi ñooñu weddi nañ ñooñu dama jàpp ne ay yéefar lañ laqad kafara lazina qaalu inna allaha salisu nekk na yéefar weddi na yàlla ñu ni kan mu ne qaalu inna allaha yàlla salisu salaasa moo ñetteel yàlla yi ñan ñooy ñaar yàlla yi jiitu mooy Mariam ak doomam yàlla subhanahu wa taala ni ñii moom dañoo réer kon bu leen topp bu leen déglu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi wax jullit ñi ni lii alquran la maa ngi leen koy digal waaye li ma gis li ma yàlla wan sama xol tàng na yonent bay wax ñu ne ko du tàngal sa xol mu ni ñi nga xam ne ñoom la yàlla di waxal ni bu leen topp dinañ ñëw ngeen topp leen ndax intérêt xëy na wala ñu topp leen ndax poste wala ñu teef ba di ngeen leen topp ñu fu ñu teggi seen tànk ngeen teg ko fa fu ñu dugg ngeen dugg fa fu ñu génn ngeen génn fa ba suñu duggoon ci paxu mbëtt ngeen fekk leen fa yeneen tamit ni man li ma métti mooy ni lii alxuraan wax yépp jamono dina ñëw ngeen weddi ko topp tubaab yi ak juif yi gëm leen luñ dugg ngeen dugg ca luñ wax ngeen wax ca luñ def ngeen def ca fuñ génn ngeen génn ci ba suñ duggal sax ci pax mbëtt yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen dugg ànd ak ñoom benn saxaaba ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa boobu day fekk jullit ñi bëriwul
mu ne ko jullit ñi wax ma bëri waaye gis nga walangaan mu ne ko mu ne muy doy doole salte boo xamee ni romb na ko rek buubaale ko mu ne ko mu ne ko na muy bëri mu ne ko mu ne ko noonu la jullit ñay mel waaye seen ñàkk fayda ak seen complexe moo leen di pousser ba ñoom ñu leen di conduire xoolal loolu am na tey fi mu nekk nii ku ci am ganu tubaab fàtte sa mbokk ku ci am poste ku ci am yëri tubaab xeeb sa mbokk la tubaab bay wax soo ko waxul pour yow kon matoo foog nga sol li tubaab bay sol ji ma lekk li tubaab bay lekk ji ma wax ne tubaab bay wax ji ma doxe ne tubaab bay doxe ba noppi jàpp ni yaa ngi doog a commencé nekk doomu aadama loolu la yàlla doon loolu yent bi doon bañ yent bi nee woon na nit ki dafa war am fulla bu mu nekk immi atan laa takunu immi atan in ahsannaas ahsantum in ahsannaas ahsanna wa in asaa'u asa'na non walakin waqtinu anfusakum yent bi nee woon na bu leen nekk al toppe yéen jullit ñi maa ngi leen di ñaan bu leen nekk mukk al toppe ñu ne ko al toppe mu ne koo xam ni amul benn principe nit ñi rek lay xool lu xew rek mu topp ci suñu waxee ni moo xew du xool ndax yàlla bëgg na ko du xool ndax yàlla bëgg ko du xool ndax baax na ci diineem du xool déedéet moom daal lu xew rek ma nga ci foofu mi ngi feeñ bu baax a baax suñu xale tey soo xoolee ci télévision bi da ngay gis tubaab yi ñu ngay jël seen jiin di ko xotti ca óom yi di ko xotti ca lupp ya di ko xool ci soppi ñoom toppandoo nañ ko ñu ngay xotti ñoom itam ci lupp yi ñu ngay xotti ca óom yi soo xoolee seen kawar yi ñu ngi koy jël di ko yokkale lépp loo xam ni mu ngi jóge Europe ak nu mën a mel rek doy na leen xeeb nañ seen baay xeeb nañ seen yaay loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan nag bu leen nekk al toppewaay julli dafa war a am principe dafa am solinam ak waxinam ak doxinam mi ngoog yàlla subhanahu wa taala moom itam mi ngi wax ci biir alquran ni gis nga ñii ngeen xam ni ñoom ngeen sibile teg leen it def leen ñu ay royuwaay duñu ay royuwaay ndax ñoom li ngeen di góorgóorlu di jéem a lonkook ñoom muy tubaab yeeg juif yi ñoom leen rek lañ soxla ci yéen mooy nañ fexe ba nga am seen complexe topp leen fii yëg noonu leen gën a nuroo rek ñu gën laa nax taf la ci seen bopp jox la succès tappal la médaille macha allah favoriser la wan la ni la raw nga say maas yàlla subhanahu wa taala ni walan tarda anka alyahud wala nasara xatta tattabia millatahum qul inna hudallahi huwal huda yàlla subhanahu wa taala nee na walan tarda du mës a kontaan walan tarda du mës a jóg ak yéen walan tarda anka du mës a d'accord ak yéen alyahud wa nasara alyahud wala nasara du juif du nasaraan duñ mës a jóg ak yéen xatta tattabia millatahum lu dul ngeen nangu leen topp ci seen yoon foog nga dem fekki leen lu ñu oote rek nga dem fekki leen suñ nee baal ba nga dem baali suñ ne lu ñu laajte rek nga joxe ko yàlla subhanahu wa taala nee na ci lañ lay doog topp doog lay topp wan na ni la ñëlee dañoo tardé xataa tattabi millatahum waaye yàlla nee na waru leen ko nangu xul ku la bëgg a toppaloo yoonu juif wala yoonu tubaab ne ko qul inna hudallahi huwal huda yoon wi ñu yàlla tëral mooy yoon wu jub moo baax waaye seen yoon wi baaxul waaye loolu kan moo koy def ci ñun complexe bi ñàkk gi yooyu yëpp dafay joué ci ñu nangoo watatu ci ginnaaw tubaab bi te li métti foofu sax am na benn différence bu ndaw ndax ki nga xam ni anglais yi sax ñoom ñoo ko colonisé soo ko xoolee ak ñi tubaab bi colonisé tubaab ni muy colonisé dafa métti parce que anglais dafay colonisé bàyyi la nga dem débrouiller ji loo amaat nga jël waaye gis nga tubaab maanaam na France su fekkee colonisé la du la mas a bàyyi fi mu nekk nii ba léegi bàyyiwuñu ñun africains yi fi mu nekk nii dañ lay wan ni la pantalon bi ba nangam moo xew su ëllëgee ñu yaatal taatu tubéy ji su ëllëgee ñu kepp ko mu sew su gannaaw ëllëgee ñu xëcc ndiggal su gannaaw dañu ne ba di la xool naan la karawaat bi ngay def bi xewtee muy bu gudd bi ñëpp daw jënd yu gudd ba nga xam ne nag foofu miin nañ ko ñu ne bu gàtt bi moo xew ñu daw jënd bu gàtt bi ñu ñëw ci dàll yi ni dàll bu kawe moo xew ñëpp daw jëli bu xew bu kawe ñu ne ba yàgg ñu ne bu suufi moo xew bali xewi na dañ lay joué
ba wan la ni la nii la ñuy doxee ni la ñuy lekkee nii la ñuy naane nii la ñuy soloo ba dootoo yëgati sa diine fii yëg nanguwu leen topp nag dañ lay jàppe koo xam ne ku tardé nga waaw moo tax indi nañ ay slogan indi ay waxin yoo xam ne wala ko loolu dama ne ki naan évolution ay développement ay tardé ay nangam yooyu yëpp pour nga am complexe ci ñoom ba lu ñu def ko jàpp ne loolu la waaye yàlla subhanahu wa taala ne na yow jullit waroo ñàkk fayda walan tarda anka al yahudu wala nasara yahud yeeg nasaraan yi tubaab yeeg jiif duñ mos a kontaan ci yéen xatta tattabia millatahum lu dul da ngeen leen fekk ci yoon qul inna hudallaahi huwal hudaa su ko defee lii mooy li nga xamee ni moom la alquran moom la Faatiha bi tërale di orienté jullit bi naan ko amal fulla amal fayda ba nga commencé ci bismillahi rahmaani rahim ba egsi ci an amta alayhim xayri maxdubi alayhim wala daalin ba egsi siraatal lazina an amta alayhim siraatal mustaqim siraatal lazina siraatal mustaqim boobu mooy yoon ndax siraat boobu mooy lazina an amta alayhim xayri maxdubi alayhim su ko defee ñii dañ leen mere ñii dañ leen kii doomu aadama yi alquran fatiha ngoog doon waxtaan ak ñun ci naka la ñuy ñaane lan lañ am ci fatiha nan lañ yàlla favoriser nan la ñu xéewale macha allah ba egsi ci mu ni nag lii ma leen doon wax mooy yoonu siraat mustaqim yonent yi fa lañ jaar saalixoon yi fa lañ jaar shuhada yi fa lañ jaar siddiqi yoon fa lañ jaar leen fa ngeen mucc waaye su nga ko jaaru ba aw ci yoonu juif yi ak yahud yi yàlla subhanahu wa taala nee na yéen moom yàqu ngeen képp koo xam ne dafa jël yoonu juif wala yoonu nasaraan yàqu na parce que ñoom ci seen loi daganal nañ góor jigéen ci seen loi daganal nañ lesbienne ci seen loi daganal nañ sol slip ak satin génn di dox duñu am complexe ci seen loi daganal nañ naan sàngara daganal nañ lépp loo xam ne rek maanaam day yàq wér-gu-yaru doomu aadama day yàq valeur doomu aadama day sol nit ki ak yàlla rek ñoom dañ ko sofental su ko defee dem nañ ci ba mënatuñ koo muñ ñu wëlbati ko indi ay façon xalaatu maanaam njur bi bëri na góor ñi di sëy ñu ne nañ ko signé ñu signé ko am na dëkk yu bëri yoo xam ni signé nañ ni sëy góor a jigéen neexatul léegi ñaari góor ñooy sëy ñu ne jigéen ñi ñu ne ñaari jigéen ñu ngi koy validé di windeel ko yoon woo bon yoon wu bon a ko lesbienne jigéen ak jigéen homosexuel góor ak góor ñuy sëy te amuñ ci kersa loolu mooy yoon wu bon yàlla subhanahu wa taala ni yoon woowu ña fa jaar mere naa leen ña fa jaar dañoo réer bu leen topp kon lii moo nekkoon fatiha yàlla subhanahu wa taala tëje ko nag baatug amin amin bokkul ci alquran waaye mujj naa dugg ci langue arabe ndax arabe ci boppam ci wàllu linguistique soo demee su fekkee nga xam ni ñoom adopté nañ benn baat tëgg ko seen tëgg ba mu correspond ak seen waxin rek dañ koy compter comme arabe waaye amin ci boppam du baatug arabe amin nag li muy firi mooy istajib du'a ana allahumma istajib du'a ana mooy yàlla nag ñu nangul kon fatiha yëpp ñaan la kon soo demee ba ni an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin la ci tegu mooy amin mooy mboolem loo xam ni ñaan naa ko ci biir fatiha yàlla maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko moo tax amin lu am solo la su fekkee da ngay julli yow kenn soo ne wala daalliin da ngay wax amin su fekkee nag dañ la jiite ba ilimaan di jàng ci kaw wax wala daalliin yow mi ci ginnaaw yaa naan amin su fekkee ilimaan dafay jàng ndànk moom yow itam jàngal ndànk nga wax sa aminu bopp ilimaan wax aminu boppam ndax amin ëpp naa ñàkk wax ndax amin soo ko waxee nga ñaan ba noppi ni ñu ni amin bu su tombeek aminu malaaka yi yàlla daf koy nangu yàlla daf nañ nangu si ñaan su ko defee fatiha ngo mu nekk saar bu am solo saar bu riche saar boo xam ni li mu làmb gis nañ ko bañ commencé ba léegi gis ni ëpp naa ñàkk ci jullit li mu làmb nag ci njëriñ moo tax yàlla subhanahu wa taala ni man kat mel na fatiha rek ngay ñëw fekk yàlla ni maa ngi ko séddoog suma jaam bi genn wàll gi moo ko moom genn wàll gi maa ko moom saar ci des yëpp ay waaraat la ay xuppaate la ay conseil la ay orientation la waaye fatiha dafa nekk ñaari cër yoolu yàlla gam-gamle ni séddoo koog doomu aadama ni ko yaa moom iyyaka na'budu man ma moom iyyaka yaa moom iyyaka nasta'in man ma moom iyyaka na'budu
yàlla nee na soo ne iyyaaka na'budu rek maa ko moom fexeel nag boo dëggu ci nag bu ma boolee te kenn yow kese lay jàmm yàlla nee na dëggu ci yow fexeel nag ba bul jàmmoote keneen nag waaye ak a bëri lu ñu ci jàmm fi nit ñaa ngi jàmm bànneex nit ñaa ngi jàmm xaalis nit ñaa ngi jàmm jigéen nit ñaa ngi jàmm oto yu rafet nit ñaa ngi jàmm étage yu rafet nit ñaa ngi jàmm lépp ñu koy jàmm fàtte yàlla subhanahu wa taala ndax jàmm du dara dul toroxlu jox cëru yàlla loola te fi mu nekk ne am na ñoo xam ne soo leen joxee xaalis ni reyal ma di ñu rey man daal 150 000 la ngi nii wala 200 000 la ngi nii su ma wujj bi daf loo ko ñu jël ko rek daf loo ko parce que moom loolu la gëm mu nekk noonu xaalis bi mooy yàlla jeex na am na ñoo xam ne seen bànneex bakkan mooy seen yàlla dañ naan ko ndaw sii day na la jaral lu ne tëdd la moom même su biir suñ lay tëjit na nga nangu mu dem tëdd ak moom ñu tëj ko mu nangu ndax dafay jaamu bànneexam afra'ayta man ittaxaza ilaahahu hawaahu wa adallahu llahu ala ilmin yàlla subhanahu wa taala na gisoo am na ñoo xam ne seen jaamu mooy seen yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ta'isa abdu diinaar ta'isa abdu dirham ta'isa abdu diinaar ta'isa abdu dirham mu ne toskore ñeel na jaamukatu diinaar waaye toskore ñeel na jaamukatu dërëm fexe ba bu dërëm nekk bul jaamu dërëm mu nekk sa yàlla bul jaamu diinaar mu nekk sa yàlla bul jaamu jigéen mu nekk sa yàlla bul même sa papa ak sa yaay sax topp leen respecté leen waaye bu leen jaamu yàlla ko moom yàlla subhanahu wa taala nee na da nga naan iyyaaka na'budu yow kese laay jaamu dama ci wol leneen wa su ko defee yow yaa moom iyyaaka nasta'in yàlla subhanahu wa taala nee na foo jaaxlee rek tàllal sa loxo ni allahumma iyyaaka nasta'in jeex na ñaan gu gàtt la fi mu nekk jël sax nga nekk fa di jëli ay ñaan yu dul jeex déedéet tàllal sa loxo rek ne allahumma iyyaaka nasta'in yàlla yow kese lay sukkandiku su ma soxla si yow laa ci yaakaar sama projet bi yow laa ci yaakaar suma examen bi yow laa ci yaakaar suma métier mi yow laa ci yaakaar suma wér-gu-yaram yow laa ci yaakaar suma jaaxle bi yow laa ci yaakaar doy na sëkk parce que yàlla nee na yaa ko moom yaa moom iyyaaka nasta'in comme que yaa moom iyyaaka nasta'in mu ne man rek maa am ndimbal bu mat jor sax nga ko di lim ñëw rek ne ko allahumma iyyaaka nasta'in yàlla ñëw naa ci yow laa sukkandiku si dama am problème sama problème mooy nangam dem sa yoon yàlla subhanahu wa taala dégg na laa nga yëg kon lii mooy fatiha mu nekk lu am solo kon fii la ñuy am tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu